demee ngay génn ay isolement yu viscéral yu xam ni sa waay da nga feebaroon man de yëgu naanoo ma ko ndox waaye baax na may ma tudd loolu laa doon xibaar rek may ma tudd guro looy nelaw yow mu naan looy nelaw waaw kooku ne ah ana Linguère bàyyi ma la laajee Linguère ngay fas sa kanam du mu caaral Linguère xaaral ma nelaw lu tax lu wax loolu te dina may borom sama truc foncé la maa leen soxla woon yéen ñaar ñii seen nekk si kër gi ñaaw bokk benn jëkkër bokk benn geño mënu leen a fexe ba jubóo ngeen mel ni ay xajam muus mujum kutum kacam ngujum kasam rek lu tax loolu damaa yemalewu damaa jël kon nee naa ni yaa ngi wane sa bopp. waaw baax man moom paaka naa kenn jël sama mbal déglu ma wax li ma woore woon ren daaw du ma ko woore ren ay mbaxalu keccax ay mbaxalu saalu ay cere bëccëg cere guddi du ma ko lekk ay dama daa du sama bu bon laa du soxal naa yor ginnaaw bi la ma ko ñoñal ba mu ni nii waaw moom ngay duggee day joxe lu bëri weeru koor bi boo bëggee ay ginaar da ngay joxe lu bëri. man si joxe lu doy laa dëkk laa wax man xam nga damaa mënatul sàmm mënul kanam mënul gannaawam ba ma lay takk fu ma romb ñu ni neex ci nga naa ma nag yow laay waxee yow mi neex a waxal dimbali ma rek ngir yàlla ngi jëm Seydina Muhammad dama bëgg gis nga boo demee jàkkate di naafile xiif ngay xiif moo tax ngay daamu moom kay ay ginnaaw kay moom kay moom. précisé booy wax nag. yow bëgg rek loo bëgg rek. bëgg naa moom kay bëgg naa. waaw yow moom nit moom koor moom kilifa toog rek ay ngoon di lekk ay mbaxal saal moom dinaa am solo loolu moom baax. li nga moom ngay duggee parce que. jigéen day suturaal jëkkëram da joxe ngay duggee day suturaal jëkkëram léegi nag da ngay jox xaalis bi daal. bu waxee ngay wéjam bi. jaay ka defe laa baax na. salaamaaleykum. maaleykum salaam. daal ngeen jàmm. ngeen toog. bëri na jëm bay maa ngi foo nekkoon. dama laa gëj a gis. daal la ñaan si weer bi. yàlla gis nga. fay ma sama xaalis. wax ko soxla. fay ma sama xaalis laa wax. may ma laa wax. tey boole ñi jaay kii balaa la sekk mu jox la bii rek la am retard. waaw du ngeen ma bàyyeeg la sekk yow ngir yàlla yow. balaa la sekk rek mu jox kër gi la ma koy tabax taal la ma ñu jox birig. ngeen naan ma la sekk la si. waaw Père Laye xam nga 5 dama la doon fay. xam nga dëkk bi dama ji dafa métti. tey la le 10 mais sant bi sama xel na si. moo tax boo gisee damay ñaajee yeewu. bàyyi ba nga génn kër gi ma dem. ni nga teg maa bàyyi. bu mu xuus. waaw mu ne moom fan yii. xaw ma si dara sama xaalis jox ma ko. jaaroo ko jox. yéen nag li ngeen nekk nekkuma si. yéen ñaar li ngeen nekk nekkuma si. mëntu leen ma. naa leen gaañ. naa leen gaañ naa wax mëntu leen ma. waaw kii dina doon rek ne ba mu jëm sax. voilà. ñi jaay lii kat jéego ko naaj ngeen tam. man maa ngi jaawal léegi sax. weer koor léegi moo fanaan démb ak suma ku may nu bokkul. ci man nga ayoon daal. fay la ma gën ah. ñi jaay weer koor ni lu koy def. waaleykum salaam. ah naka baayam. ci loolu yëpp ça va. yaa ngi ci jàmm. ça va. yaa ngi ci jàmm bu baax. yaa ngi ci jàmm. muy baax. macha allah. ñoo ci bokk yem. xëy na bokk yem. xëy na rek. waaye yaay. maa ngi fi bien. waaw oui.
nawle bii laa fi nekkal waaw du ma ko dugg ma yegg gis nga doom bi taxawaale rek lay def nangu ma nag lu ma koy wax sama doom du ma nangu lu naan sama doom dafay taxawaale waaw dem def yow yaa taala daal pour la fayda rek. waaw yaay bii du yooyu nag bii du yooyu nga xam sa doom dafa am fayda ah. incha allah loolu daal la dina gisee de sa gàcce bi daa moom ne rek daa moom ne soxna rek ah am na ñu ko jox ba bas yëpp de ah ko jox ba léegi jox sa yaay xam nga kër gi su ko demee sa papa dépasse yu doyul waaw damay def lu ma mën a uniquement di ko bëggal waaye gis na dafa yegg ba damu loos waaw jàppale si su ma jugee ci dina am ma la jox loolu def loolu ok boo defee nii rek mu jubóo ok ay ta nee na yaay